hélas nga lal lu am solo te moo di li nga xam ne muy étape bu parrainage yi benn la ci li nga xam ne lu ñuy vérifier la ci ay dossiers des na yeneen étape donte ñiy jàll parrainage am na ci yeneen étape mën la leen a càmbaraat xëy na duñ ci apt mais question bi ma ci bëgg a laaj mooy ci feetu li nga xam ne moom lañ def introduction meeting d'investiture bu Ousmane Sonko tey ci 31 décembre bi feet yi gis nañ ñu bari di feetu am na ci boo xam ni ca Ziguinchor Ousmane Sonko moo fay maire tey adjoint maire bi jokkoon nañu téléphone mais am na ci information yoo xam ni sax xëy na après dinañ ko gën a topp muy feet boo xam ni ville de Ziguinchor da ko doon maye ñu ñëw ni du fi amee ba ñu teg conseil rek lépp xeet googu intimidation tey candidat bi nga xam ne tey mooy Amadou Ba moment bi ñuy tere mitinu Pastef bi moom le même moment mi ngi woon monument de la Renaissance di amaloon meeting léegi loolu est-ce que moom état boobu mu toll conscience am dina tranquille bi ci desit mooy li nga ni noppi wu ñoo bàyyi ci nguur gi alaaji ñoom ci seen jëmmi bopp làmb yi ñuy tëgg sax ñoom lañ koy parrainer ci seeni discours loolu moo ciy génn. Amadou Ba est-ce que psychologiquement dina nekk parce que liñ koy tere ñii moom la li ñu bañal ñii moom lañ ko nangul moment bi ñuy tere ñii moom mu ngi woon monument de la Renaissance le même moment Pikine en fait fa ma dëkk ministre ba fa nekk ci buntu maireem mooy maire ba doon nañ fa def fête 31 décembre le même moment Ziguinchor ñi ngi fa doon maye benn fête boo xam ne maire bi moo ko fa doon maye ñu koy interdit léegi candidat bi demal au pouvoir est-ce que psychologiquement moom même bu demoon ci élection yi gagné psychologiquement est-ce que dina nekk. mais bien sûr ñii dañoo xiif nguur te noppi guñu pour yàbbi nguur gi tous les moyens sont bons c'est de bonne guerre Baye Moussa bañ a kaa conscience tranquille on est en politique. waaye yow conscience tranquille mais duñu gagné. mais là ñii dañoo nar a. Baye Moussa dafa am réalité bu Sénégalais yi di dund muy dañoo ñàkk dañoo sonn dañu souffrir dañuy détourner suñu alal loolu laneen la loolu Sénégal yi daañu ko fajal seen bopp bu réew mi doxee xam nañu bu réew mi doxul xam nañu ni Sénégal doxul mais c'est-à-dire ñi nekk ci opposition bi surtout nit ñi leen askanale xam nga ni maire bu Ziguinchor du def li mu war a def ci fin d'année bi te maire Ziguinchor di ab Sénégalais nekk fi dëkk fi parce que dafa nekk kaso tudd Ousmane Sonko mais même bu nekkoon kaso tudd Ousmane Sonko du tee maire bi en tant que tel war nañ ko bàyyi mu def manifestation fin d'année manifestation pour jox ñu fay liggéey sax ca mairie ba ay cadeau pour seeni ay doom mais dara doxul lépp ni tekk alors ñoom ñu ngi continuer di dérouler ndeysaan dañoo fàtte ne réew mi moomuñu ko te ba la ñoo xam ne amuñu doole tàkkusaani 25 février jot bu ñu faluwul la ñuy xam diggante folleeku ak falu gis nga yi ngay wax nii ni ñoom moom la ñuy def loolu dérangé wu leen parce que boo jàkkaarloo ku la ëpp doole di utiliser arme non conventionnelle waaye boo ko defee face da ngay dee lu gàtt xam-xam Souleymane Faye nee na borom yattu xeex ak borom fital te yenn dëgër bopp yi jaay sa bakkan la mais yat ak fital du ñu xeex mais dafa am ku ëpp ku moom fital am ku moom xeex am ku moom paaka muy peuple bi kooku moo dajale yépp moom leen te kooku xeexam xam nga lan la xëy ndékki ba suur toog di waxtaan ba midi ñu añ ceeb bu niin teg ci léwal bu fatt trej dem vote ji 18h carte gi leer loolu nag boo koy def boo ko nammee doo ko defee fitna doo ko defee wane pexe bi nga jëm wane pexe bi ngay def ak yoon bi ngay jëm moo tax ñoom dañu war a bàyyi ñii ñu doxal billaay yàlla xam na ni tey bu ñu validé woon candidature Ousmane Sonko même campagne bi nii bu ñu leen provoqué sax nañ toog bañ a campagne yi billaay bu ñu campagne yi changement foog mu am Sénégal te ñii fi nekk nii xam nañ ni foog ñu am adversaire xam nañu ko te du ñu am adversaire de leur choix y a adversaire et adversaire dafa am ñoo xam mun nga leen jàppe adversaire ci wàllu démocratie parce que loolu ngay présenter communauté internationale ak observateurs yi nga xam ne dañuy ñëw assister à élection yi
c'est très normal mais sénégalais yi xam nañu ñen ñooy adversaire ak ñu ni ko adversaire sénégalais yi voté lu ñu pré-Macky wala pro-Macky parce que Macky nekkul candidat sénégalais yi dañu bëgg candidat bu noppi pour changer leen li ñuy dund jële fi déséquilibre social bi ñuy dund suñu ay ressources ñu yamale ko ci suñu aw dundin réew bi mun na changer Baye Moussa koom-koom gi koy changer mu ngi fi train de vie de l'État mon cher Baye Moussa gestion yu ndaw ndawaan yi nekk ci kër yu ndaw yi ay poste ay crédit mutuel du Sénégal c'est à l'image du pays c'est-à-dire institution bi dafay sëngéem dafay ñàkk ñu fay liggéey du ñu bouger du ñu avancer alors patron yi ñoom seen lépp ay dox mënuñoo gëm ni tey directeur poste warut a fayee ko salaire fii ak ñii nga xam ne ay sénégalais lañu te dénkaane seen xaalis poste bëgg cee jot lu ëpp 1 mois mënuñ cee jot parce que poste amul xaalis et pourtant poste am na salaire DG poste am na salaire DG ak salaire keneen ku dul DG mais poste amul xaalis pour fay ñi fa dénkaane woon seen xaalis sa soxla ko c'est à l'image du pays boo déggee ñu lay wax ay avancement bi réalisation bi yokkute bi Moussa yow nga comparer sa bopp en tant que sénégalais ak li ñu la wax ni moom moo am Sénégal mais da ngay laajte man Sénégal laa nekk. bu ñu la waxee ni la santé mu ngi dox njiit réew mi ni mu applaudir santé ak ni mu defee jéego ci Sénégal il y a de cela 2 semaines ay services yu nekk biir hôpital Fann amuñu ndox bu njiit réew mi dee wax réalisation bi état bu Sénégal def ci wàllu courant mu am ñoo xamante ni bii pour ñu jënd courant société étrangère bi leen koy jaay ci village yi nekk biir Sénégal da ngay woo benn agence ni ko maa ngi lay yónnee xaalis Orange Money nga yónnee ma benn code loolu mooy tax nga am courant loolu mooy dox bu lay njiit réew mi dee wax ni la réew mi fépp am na ndox d'accord mais réew mi fépp am na ndox boo xam ni mètre cube d'eau bi nga war a jënd 200 ou 175 francs 250 wala 275 lañ la koy jaayee boo la ci dafa am période booy am ndox waa CO ñi ñuy dox jox ndox nawet ba nawet la ñuy am ndox waa Aquatec dañuy distribuer seen temps ñii suba gi ñii ngoon gi waa Phoenix la même chose et pourtant ñu ngi continuer xej ji Sénégal mais loolu dañ koy changer intelligence bi koy changer nag mooy baleen bu ñu la aayee nga daayira yow bàyyi leen ñoom ñu daayira bu ñu la aayee nga tuur yow bàyyi leen ñoom ñu tuur xam nga li gën a bon mooy fa ñuy tuure ba jàngkat bi di yuuxu bay maddaa lay fot du eggale jàng yi bàyyi leen ñu utiliser ay armes non conventionnelles mais Sénégal yi am na lu ñu namm mooy changement te changement dina am mais nañ dal nañu teey bu ñu leen fekk si ci bu fitna am Baye Moussa